wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. noo ngi leen di nuyu bu baax waa Touba ca kanam ni ñu leen ko waxee woon rek ci fexe ba jëlee ndox mi ci mbeddu Touba yi gis ngeen ñu ngi fii tey ci barab bu am solo di 30 bi nga xam ne nii mooy 30 saxaw gi fii nag la ñuy wax déggu saxaw gi dégg la boo xam ne nii bi fi ingénieurs yi ñëwee tàmbale fee jëlee ndox mi jëlee nañ fi lu toll ci téeméeri camion yi ngeen di gis ak ñaar fukk ak juróom te loolu nag yaakaar naa ne mooy li nga xam ne mooy li njëkk ci liggéey bi ñu doog a wàqiwaat ban bi génne ko doog a jëlee nag li nga xam ne mooy cislaay li teg ko ci loolu rek di firnde ne nañu ko waxee woon rek noonu rek la ñu ko defee dañuy wax ne bu ñu xëyee nañ door liggéey bi tàmbali nañ ko dañuy ànd ak yéen rek ngeen xool situation bi nga xam ne ci la ñuy fekk barab yi ak bu ñu noppee na muy mel. wa kullu man qaddamani aw saara fa najjini waxfid lahu aw saara wa kullu man aabani aw maala illa yafasu xudan aw maala wa kullu man sattamani aw laama fa ablahu tawbata wa istislaama wa kullu man asaasa nubiya فليقل قلبه يا رب يا فلتكفني عسى جميع العالمين ولتقضي عسى يا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا. gannaaw boo xamante bi ne nii lancé woon nañu travaux yi démb lu jëm ci wàllu assainissement bi tey jii ñoo ngi fii ak Serigne Abibou mu Sëñ Fallou di ñaan yàlla sunu borom taxawaay mi yàgg te mu ànd ak wér ba li mu naal ci yoon wi mu yeggale ko te ñu ànd kook moom di wax ni fi ñu toll ñu ngi nii ànd ak moom ci visite de chantier pour xool démarrage bi xool li ñu nisaroon ak fan lañ ci toll. fii ñu nekk nii nag fi ñu toll mooy 30 bi nga xamante bi ne ni moo jëm saxaw ga fi ñu nekk nii li ñuy def lu jëm ci 30 ba mat na daanaka ñaari kilomètres yoo xam ne danañ ko fas yéene defar ba nga xamante bi ne ni dem beeg dikk bi dana ci yomb ba noppi ndox mi dootul duggati ci biir kër yi. fii ñu nekk nii nag dafa doon loo xamante ne ku ko xool xam ni daanaka ab dég la woon li ñu fiy def mooy que ni dañuy fexe ba yoon wi mën a continuer ba pare ndox mi du dugg ci biir kër yi mu am ay dalu ci suuf incha allah. loolu la ñuy def ci phase ren bi comme ni Touba ca kanam fas yéene def ci assainissement bi bu déwénee incha allah ñu xoolaat yeneen i pexe pour mën cee yokkaat ba nga xamante bi ne ni ndox sax dootu fi taa incha allah. waaw ndox mi dañ koy ŋàcc fi ñu toll ba mu set ñuy doog di def loolu ñuy wax curage. pour préparer plateforme bi ndax boo dikkee tegaat ci dara day tax ci slide li du doon loo xamante bi ne ni lu baax la suñ ko curé ba pare préparer plateforme bi ci la ñuy doog def ay couche de fondation def ci couche de base daanaka li nga xamante bi ne ni jëlee nañ ko fi ci am ndox mat na 125 camions yoo xamante bi ne ni entre ay 20 mètres cubes la ak ay 15 mètres cubes loolu lañ fi jëleegul ci ndox te ndox mi des na fi te incha allah bu soobee yàlla balay màggal danañ fexe ba nga xamante bi ne dem beeg dikk bi dana fi yomb bu soobee yàlla. wali yakun rabban waliyan wan nasir wali jami muslimina ya basir wa kasiran xayraati asal baladi wa risqahu wal tukfi anna kadim wal tusbitan fi jamaatan tuqim الصلوات الخمس دأبا يا عكيم ونجنا من سر هذا الزمن وسر خيره وكل فتن والتقنا سر النزار وسر إبليس وكل سجود والجن والدجال في سودان في زرق والمغرب والبيدان وسر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن اختتما يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وسلام. fi ñu nekk nii ci visite de chantier bi mooy 30 kër ñang bi nga xamante bi ne ni li ko dalee ci tali bi ba ci jumaa ji loolu la ñu fas yéenee defar incha allah ci point yi nga xam ne dañ fi nekk di ko curer pour que ni def fi benn piste boo xamante bi ne ni suñ defee terrassement yi ba préparer plateforme bi day am fondation am base ba pare di am couche de finition loolu incha allah ci la ñu fas yéenee def fii bu neexee yàlla. ñaari étape la am na beneen bu nekk ca kaw. waaw dafa mel ni ñaari étape yooyu fi ñu toll dañoo toll ci curage yi
parti yi nga xamante bi ne ni dafa bari impurité yoo xam ne dañ cee nekk yooyu la ñuy dindi pour que ni traité ko ba pare doog di def ensemble bi ci loolu lañ toll fi ñu toll ci phase boobu. waab lana axsal si atana wa tarkaman fi lima naana hatta yakuna kullana fil harakat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanat wajalilahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat